أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اقتفى بأثرهم واقتدى بعدهم إلى يوم الدين mbokk yi ñuy seetaan mbokkum abonné yi mbokkum réew mi ak mbokkum bitim réew macha allah fa tabarakallahu ñu ngi leen di nuyu di ñaan yàlla subhanahu wa taala moom mi may jàmm yàlla nañu yàlla boole defal jàmm di ñaanal way dawlu yi yàlla na leen yàlla xare àjjana ñi ci lali hôpital yi yàlla na leen yàlla saafara ñi tukki yàlla yóbbu leen ñu dem bëgg ñëw itam yàlla na leen yàlla indi ci sago yàlla defal ñu tawfeex te di nuyu mbooleem fu jullit ne law assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk mi nag tey dañoo ñëw ak yéen ci waxtaan ci wàllu noob nag mbokk yi andi nañ fi noobu kànnaar andi nañ fi noob bu ne waaye tey nag andi nañ fi noob boo xamante ne mbokk yi képp koo xamante ne jëfandikoo na ko yàlla bu defee nga am sa borom kër ngeen nekk ci jafe-jafe moom jafe-jafe bu leen nekk bu mu mën a doon nag laa wax jafe-jafe ngeen tàggoo wala jafe-jafe mënu leen a nekk ci jàmm wala ngeen di xuloo guddi di xuloo bëccëg noonu jaxase leen wala seytaane jaxase leen wala liggéey nekk ci yéen ñu dëddale leen ba kenn mënta jege sa morom ba fu ñu waxee ñaari baat ñetti baat rek góor ga ne ko wàcc naa la demal wala fu ñu waxee ñaari baat ñetti baat jigéen ka takkaay bagaasam dem moo xam kenn xamut lan moo waral jafe-jafe yu métti yooyu mbokk mi loola képp ku mën a dal bu soobee yàlla jëfandikoo nopp bi nag mbokk mi liñ koy liggéeyee nii ne lu ñu bind lay doon def ko ci ndawal gi gis ngeen ko nii yàpp la boo xamante ne dañ ko jënd wan leen ko ndax itam ñaare dañuy dugal lu ci bëree bëri nit ñi di ko laajat moo tax léegi dañuy tàmm lépp lu ñuy def rek dañ koy wane fii ñëpp du ko gis lii itam fas la goo xamante ne fas guñ jat la dañ koo jat nag ay jat yuñ ci def la ñaari fas la gis ngeen ko nii te ay tur ngeen ciy dugal gis ngeen ko noonu ngeen koy gis nii dañ koy jat buñ ko jatee pare nag moom la ñuy dugal ci biir yàpp bi fii boole ko kii ay yoo xamante ne moom la ñuy jëfandikoo mbokk mi nag ni ñu koy defee danañ ko wax ñëpp ñu dégg ko waaye nag lu mu ca mën a doon jafe-jafe yi muy faj laa leen wax képp koo xam ne dangaa am sa borom kër ngeen nekk ci jafe-jafe guddi jafe-jafe bëccëg ba mu xëy takk ay bagaasam dem wala mu fase la nga dem sa yoon ak lu mu mën a doon nag laa wax ci yooyu wala nga nekk ak sa borom kër mu xëy génne la ca bitti fase la nga dem wala nga nekk ak nit ñu dëddale leen ba kenn mën a tutal gis sa morom gis sa nit ak gis sa butit yi ngay yemale ni koy wala fii waxee gis maa gis sa butit yi waaye danañ dem ba ku ci gis sa morom sa defe ne butitam yi la gis xuloo guddi xuloo bëccëg jafe-jafe guddi jafe-jafe bëccëg tar yu bari kenn mënatu leen a kenn mënta moderniser sa morom xuloo guddi xuloo bëccëg bokk mi nag loolu képp ku mën a dal baatu fase moom keroog nga koy gëj a dégg ci borom kër baatu fase naa la moom noppee nañ ko dégg képp ku jëfandikoo lii sa borom kër noppee na la wax fase naa la man maa la wax loolu képp ku ko jëfandikoo itam sa kër sa soxna noppee na la wan gannaaw dem kenn mënu ci dara nag man maa la wax loolu ndax noob la boo xam ne xaj dañ koy jox mu lekk ko leneen li nga sangoo ko ci sa yaram loo xas ba sangoo sa yaram moom semmi na sa yaram ba pare loo xas ba jox xaj ba mu lekk ba pare rees na ci biiram ba pare kenn mën a tuta dindi noob bii nag man maa la wax loolu képp koo ko def balaa jënd bu soobee yàlla da nga gis li ma la wax insha allahu rabbi mbokk mi nag ni ñu koy defee gannaaw bëgg a bindee kon bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim googu ubbikaay la ndax lépp lu ñuy def rek dañ koy ubbi bu ko defee nag boo paree nga bind talsam bi nii ñu ko bindee nii waaye nag mbokk mi bala nga kaa tëj fii ndax fii la ubbee tëjeekaay bi nekk bala nga koo tëj da ngay bind fii yow mi nga xam ne ismu yi nii ñu bind jërut bind li ngay bind rek mooy yow mi nga xam ne yaa bëgg ki nga bëgg mu topp la yow yaay bind sa tur fii ci kaw yow mi nga xam ne yow yaa bëgg ñu topp la yaay ne ci kaw ndax ku bëgg a dem bëgg ñu topp la yaay jiitu yow yaay def fii sa kaw sa tur amaana yow nga tudd tur bu la neex tuddal sa tur fii ci kaw ki nga xam ne moom nga bëgg mu topp la jëm ci yow loo wax mu def ko loo jëf mu jëf ko nga bind turam fii mbokk mi bu gannaaw boo bindee loolu ba pare nga daal di tëj talsam bi ni ñu ko tëjee mu jeex boo ko tëjee pare nag mbokk mi nga daal di bind moom lañ ko wax nii nga di ko bind ba muy juróom-ñeenti yoon mbokk mi da nga koy bind ba muy juróom-ñeenti yoon nga daal di koy xooj jël kayit gi nii xooj ko daal di koy dugal ci leket comme ni ci ndox xooj ko ci ndox bam yàgg juróom-ñeenti yëpp nga daal di koy def sangat sangoo ko mbokk mi sangoo ko ba muy juróom-ñeenti fan mbokk mi nag saa boo ko sangoo am na wérdo yu muy ànd ak bu soobee yàlla de lépp rek duñ ko mën a wax waaye ku ko jëfandikoo bu soobee yàlla danañ la ko wax képp ku ñu woo bu soobee yàlla ci numéro boobu ngeen di seen danañ la wax wérdo yi nga xam ne moom ngay wérdo ci limu ka nga xam ne mu bëgg mu topp la te kenn mënta tere kooku topp la ba mel na xat billaahi wallaahi talaay beneen bi ci topp itam mbokk mi boo ko bindee juróom-ñeenti yoon ba daal di koy def fee sangat danga koy bindaat beneen yoon boo xam ne danga koy lim téere mbokk mi comme ni ma amaana niñ ko mën a wanee ñëpp di ko gis maanaam téere lañ koy def téere boo xam ne dañ koy lem
ba mu ndaw mbokk mi comme ni ñu ko mën a waxee voilà comme ngeen gis ko nii ñu daal di koy bu ngeen ko bindee pare da ngeen koy lem téere nii mbokk mi lem ko téere nii benn yoon rek lañ koy bind fii daal di koy lem téere comme nii ngeen koy séenee nii bu ñu ko defee téere nii ba pare nga daal di jël fas bi mbokk mi boole koog moom laxasee ko ci fas bi nag ay tur lañ ciy dugal loolu itam waxtu yàlla def képp ku ko soxla bu soobee yàlla bu ñu wooyee danañ ko wax nan la ñuy jëfandikoo fas bi ak yan tur lañ ca war a tudd ba nga xamante ne jàpp nga ka nga xamante ne moom ngay sëyal képp koy mën a sëyal ba def ko lii daal di jël yàpp bii nag mbokk mi gis ngeen ko nii lii yàpp la ngeen seet ko benn xar-xar fu mu mën a ne ngeen dugal ko ci nii ci biir mbokk mi ngeen dugal ko ci ba dara dootu feeñ ngeen def ko nii ngeen seet fekk xaj bu taxaw mbokk mi ngeen jox ko xaj bi lekk ko mu dugalaale ko ci biiram gis ngeen ko nii dara mënatu koo génne ci biir la nekk ngeen daal di koy def nii ci morso yàpp bi daal di koy jox xaj mu lekk ko mbokk mi boo ko joxee xaj mu lekk ko ba pare nga daal di doog a tàmbali sangat yi nag mbokk mi danaa leen ci leeralal kenn du tàmbali sangat yi te jëloo lii jox ko xaj mu lekk ko ba pare bis ba nga ko defee nopp bi nag dañ ciy wax lépp nag bu mu fanaan bu ko kenn def muy fanaan boo ko defee ci bis bi rek jox ko xaj mu lekk ko ci bis bi ndax bu fanaanee rek boo ko joxee xaj man amaana mu rey xaj ba te ñaawuzu billaa ñaanuñ ko yàlla ndax itam ñoom it ay mala lañ yàlla moo leen bind ñu war leen a respecté ni ko yàlla bindee kon nag ku ko def ci bis ba na nga ko def ci yàpp bi ci bis bi jox ko xaj bi waaye bàyyi ko ci yàpp bi mu fanaan ci ba xëy nga jox ko xaj bi moom loolu baaxul ca rab ba da koy rey te ku weddi li may wax nag boo ko defee da nga rey bakkan kon nag nañ ko leeral danga ko ciy def ci bis bi nii ma ko defee nii amaana nii ñu ko defee nii mbokk mi du fanaan tey nga jox ko xaj mu lekk ko bu ko xaj lekkee ba pare nag mbokk mi nga ñëw bindal li juróom-ñeenti yoon daal di koy tàmbalee sangoo ci bis ba nga jox xaj ba yëf yi du ko sangoo ba muy juróom-ñeenti fan bu soobee yàlla de insha allahu rabbi jigéen goo ko def dana topp sa gannaaw di daw ba mel ne xaj ñi xamul sax danañ dem ba defe ne yow mii wallahi tallahi dafa am loo ko def te fekk ne itam dafa am loo ko def bu dee sa góor la boo ko defee moom noppee na laa wax fase naa la billaahi wallahi dootul la wax mu ko génnal sama kër abal ma te loo ko sant de moom lay def ba yowmal xiyam ndax itam diggante ñaari seytaane dina ci dugg jaxaseel leen ba kenn dootu mën a laal sa morom kenn dootu mën a jege sa morom léeg-léeg itam rab dana ci dugg jaxaseen ba kenn dootu bëgg a laal sa morom waaye nag képp koo xam ne def nga noobu yàpp bii mi soobee yàlla insha allahu rabbi yàlla dana la booleeg sa góor yàlla dana la booleeg sa borom kër yàlla dana la booleeg koo mën a àndal noob gi nag du jëkkër ak jabar rek képp koo xamante ne da ngay liggéey ci place itam sa patron wan la gannaaw mënta def ak yow jàmm noonu jaxase leen ba mënu leen a nekk ci jàmm guddee xuloo guddi xuloo bëccëg kenn mënta am si morom jàmm moo ko mi defal lii billaahi wallahi talaay keroog patron boobu dana la topp dana mel na xaj ci sa gannaaw te kenn mënu ci dara noob yi yëpp nag mbokk yi ñu seeni benn buñ ci def rek ma ngay jëriñ waaye bii nag moom da cee raw ndax bii noob la boo xamante ni dañ koy lekk xaj nga koy jox mu lekk ko loolu rees na ci biir xaj ba jaxasoo na ak deretam kenn mënatu koo dindi beneen bi sangat lay doon looy sangoo ci sa yaram lay doon jaxasoo na ci sa deret kenn mënatu koo dindi kon nag képp koo xam ne dangay bëgg a noppalu ci xuloo sa borom kër wala xuloo sa borom jabar xuloo guddi xuloo bëccëg àtte leen guddi àtte leen bëccëg jafe-jafe guddi jafe-jafe bëccëg mbokk mi defal lii keroog danañ la tàqalikoo ak wàllu àtteeg wàllu xuloo wàllu jàppal ak wàllu bàyyi keroog nga cay jeexal takk mbokk mi itam ñu nekk bitim réew ñaare itam nga dégg si nit na la damaa nekk sama soxna waaye fii moom ma fi ëpp baat man daal su ma waxee rek danañ ma def nii réew mi dana ma def naa dina ma def nangam mbokk mi fexeel ba def lii ndax itam luy yoon di tere kenn ku ko def ku nekk jafe-jafe dana la ci fekk waaye jëlal sa nopp dugal ci turam def ko la nga koy def jox ko xaj mu lekk ko dana la topp foo mën a ne loo bëgg dana ko def foo ko yenn fa la lay yenn muy nopp boo xam ne nopp bu am doole la bu am sutura la boo xamante ne aajowu sonn boo ko joxee xaj mu lekk rek la ca des bindal sangoo keroog yàlla dana la booleeg sa mbokk moomu ba yow mal xiyaam kenn dootu bàyyi sa morom loolu lañ leen doon andil tey di wax rek ne képp koo xamante ne yàlla def na soxla na ko bu yàlla defee ñu jokkoo ci suñu numéro incha allahu rabbi danañ ci jéem a dimbalante ak yow numéro bi nag mi ngi noonu ngeen koy gis ci internet bi 77 913 36 68 wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf